mbokk yi tey ba tey rek ci réaction yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci ay kilifa yu nga xam ne ñu ngi ñëw fii ci Darou Mouhty tey ci bis bi ñuy fàttaliku jàmbaari borom Darou Mouhty ja di Serigne Cheikh Khady Mbacké tey ñu koy fàttaliku dimanche juróomi fan ci weeru janvier atum 2025 ci teewaayu Serigne Cheikh Abdou Mbacké ak mboolem njabootu Baye Cheikh Khady Mbacké gi tey kilifa yëpp macha allah ñu ñëw fii teew si fii nga xam ne mooy Darou Mouhty fàttaliku jàmbaar ji Serigne Cheikh Khady Mbacké ñi ngi toog ak Serigne Babacar moom it di kenn ci Serigne Cheikh Abdou Mbacké digganteem ak Serigne Cheikh Abdou di lu ñëpp xam Serigne bi joxe ndigal ci mu war a yëkkati ay kaddu kon du ñu def lu dul rek jël kaddu gi jébbal ko sunu xarit Serigne Moustapha Guèye mu def introduction bi rek ci Serigne Babacar diggam ak Serigne Abdou su ko defee rek kaddu yi gàtt ñu jox Serigne Babacar. jërëjëf sëñ Arouna ñu ngi am mbégte bu baax di la nuyu di la ziyaara bu baax di ndokkeel mboolem jullit yëpp rawatina njabootu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ci bis bu mag bi nga xam ni l'islam du ko fàtte yoonu murid duñu ko fàtte waaye rawatina Darou Mouhty rawatina nag ci néeg bu mag bi nga xam ni moom boo fi duggee rek faaw sa xel dem ci sang bu tedd bi ñuy fàttaliku muy Serigne Cheikh Khady Mbacké doonoon ñetteelu xalifa Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty waaye borom Darou Mouhty duppee ko sangam ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ni nga ko waxee nag sëñ Arona ñuy bëgg a jox kàddu gi koo xam ni mooy Serigne Babacar nga xam ni moom diggam ak Serigne Abdou yaakaar naa képp ku jàkkaarloog jëmmam rek da nga xam ne diggante bu sori la nga xam ni ci jataay yu bari boo ñëwee kër Serigne Abdou boo ko fa fekkul boo ñëwee këram fekk fa Serigne Cheikh Abdou Mbacké waaye am na alaaka bu ko jiitu muy diggante daara ju mag jooju di daara Hizbut Tarqiyyah ak Serigne Cheikh Khady doonoon diggante boo xam ne ku doon gëstu wala nga xamoon nga ni daara la joo xam ne Serigne Cheikh Khady da ko bëggoon lool léegi rek Serigne Babacar mi ngi nettali yoon wi mu fi ñëwee ànd ak Serigne Atou yal na ko yàlla dolli leer ak tawféex ak ngërëm defal ko ngërëm yi Serigne Touba yu kawe fa mu nekk ànd naag moom ay yoon fii ci jataay bi fekk fi Baye Cheikh Khady kon yow seede nga ci lu waay di wax ci Serigne Cheikh Khady ci bëggam Serigne Touba bëggam borom Darou Mouhty ak doon ko liggéeyal loolu nag nga jokk ko ci Serigne Abdou mu nekk ànd bu rafet nuy ñaan yàlla suñu borom yàggal ko lool ànd bi dañuy jël kàddu gi rek jox la ndax yow sa kàddu sax mën naa weccee kàddu yi Serigne Abdou jataay bi ci képp ko xam sa diggante ak moom waaye diggante Darou Mouhty ak Touba diggante sëñ Cheikh Khady ak daara Hizbut Tarqiyyah noo ngi am mbégte lool di la jox kàddu gi rek ngir barkeeloo ci ay kàddu ci bisu Baye Cheikh Khady di ñaan ci bis bi ñu yàgg koo teewe ni ko sëñ Moustapha waxee day ndigal lu ñu sëñ Cheikh Abdou jox rek waaye ñoom témoignage yi ñu fi def rek matale na sëkk bis bi muy bis bu kawe lool ci ñun ndax suñu fi ñëwee ni ngeen ko waxee rek suñu xel day dem ci suñu jàmbaar ja sëñ Atou Diagne ba Hizbut Tarqiyyah te tey jii sëñ Youssou Diop taxawaayam ba matale sëkk li nga xamante ni moom la sëñ Atou tàmbali woon ci Darou Mouhty ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha kon suñu fi ñëwee ndax kóllëre gu dox suñu diggante ak sëñ Cheikh Abdou moom it muy koo xam ne saa yuñ ko gisee rek suñu xel dem ci sëñ Cheikh Khady ci taxawaay bi ci yaatu gi surtout ci woyof gi muy koo xam ne fu mu toll rek mi ngi nemmiku taalibe sëñ Tuubaa yi fekk suñu jëmm yi xeebu yi fu mu toll rek mi ngi seet lan mooy suñuy tawat lan mooy li nga xamante ni moo war a doxal ci la ñu ne moom sëñ Cheikh Abdou mu nekk ci te looloot yemalewuñ ko suñu jëmm yi rek képp koo gis rek da ngay jàpp ni sëñ Cheikh Khady yow la gën a bëgg sëñ Cheikh Abdou yow la gën a bëgg képp ko fekk ci kër gi wala nga séen ko da ngay jàpp ni li mu séq ak yow séq ko keneen kon loolu mel na ni sunu borom da ko binde noonu rek loolu nag ñun suñu ñëwee ci bis bi mu jox ñu ndigalal ñu sànni ci kàddu loolu rek a waral suñu wax ci waaye moom li muy wax ak li muy def te sëñ Touba rek tax nga xam ni soo ko gisee rek jëmm ji doon nattable ni kii ci njabootu sëñ Touba la bokk soo gisee yaatal gi Cheikh Abdou nekkee ak taxaw gi muy taxaw taalibe yi ñu xam ni loolu ndigal la loo xam ni ci Baye Cheikh Khady la ko jëlee ndax sëñ Moustapha nga koy wax léegi rek sëñ Atou Diagne suñu jàmbar ja néeg bii ñu nekk tey
nga xam ne fi la sëñ Cheikh Khady nekkoon recevoir na fa suñu jëwrin sëñ Aatu mu ànd ak sëñ Youssou Diop mii fi nekk tey ay yooni yoon wala sëñ Aatu yónni ko fii moom sëñ Youssou ngir mu jottali ay cant suñu diggante ak sëñ Touba ñu xamante ne ñun Hizbut Tarqiyyah kenn ku ne xamoon na sëñ Cheikh Khady fi mu tolloon ci ñun nit ñu daan fitale nit ñu daan dollee ay soññe yoo xam ne dañuy xam ne noonu warunoo doon lu ay taalibe sëñ Touba loolu nag su fi bàyyee sëñ Cheikh Abdou mi kon ñun fu ñu toll rek war nañ koy nemmiku te it moom muy ko yaatal kon yombal nañ liggéey bi li ñuy def mooy ñaanal ko rek moom sëñ Cheikh Abdou mu yàgg fi lool yàgg taxawee lii nga xam ne moom lay taxawee ci kër waajuram wi ñun ñëpp ñu yàgg fi Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg fee jiite ak kilifa diine yëpp ñu ngi sant bu baax a baax.